sëriñ bi ne xanaa rek dellu sa tat yàlla bu baax abuna abu bakri wa in kaana fi lqabri radina bihi cheikhan ila axiri dëhri waaye wax jàngoog ayaa qawmi wayhakum muturran ummu fatan jamian lakum abu walakum mu sëriñ Sidi Ahmed yaa ngi dégg ne sëriñ Cheikh Sidi Ahmed Tidiane si almaktum laa ma sa dégg mu fàttali ko papam Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh ne ko papa am na benn béy wala ñaar yu benn naar mu sa def ci yow ndax papa yaa ngi koy fàttali góor gi ne ko ah si nga fàttali ma ko mu ne ko daal si bokk na ci daal ayaa qawmi wayhakum turran fu nu jëm mu ne fatan lakum fatan jamian lakum amul wala ummu bu njëkk ba bokk la firi ummu ñaareel ba maanaam ummu bokk la ummu bii di firi yaay lëkkul abu Sëriñ Babacar Si mooy sunu baay ñun ñëpp faf na sax nekk sunu yaay amin yàlla nu yàlla taas ci barkeem yàlla na nu yàlla wuutu fayal nu ko sëriñ bi ne ñu ngi yëkkati ay kàddu nu yokki ziyaar kàddu ndokkeel ak ñaan ak sàkku ñaan di ko jaarale rek fii nu ko yàlla jaare yoonu ne suñu borom mooy wax ci alquran yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim bés mi ngi ñëw ci bés ku ñuy woo nga war a wuyu ga di la jural jàmm ñu ngi lay woo ci turu imaam nga wuyu ci turu imaam kon imaam Mouhamadul Amin ñi nga ko sekkal sëriñ bi nee daal ñu ngi nuyu ñëpp bu baax di ko jaarale nag ci yow ndax nag képp ku fi ne bu soxlaa digganteem ak boromam déedéet du ca wóolu boppam nag déedéet yow la ñuy wóolu gannaaw bala yàlla wóolu ne la waxal ak moom ñun li ñu bëgg xam naa ko dong ni yàlla xam na ko waaye nag xamuñu nu ko koy waxee yow daal waxal na ko ba tax na imam Mouhamadou Lamine Sarr sëriñ bi nee ñu ngi dellu di la wàcce nag sa wàccuwaay di dellu nag di nuyu di ziyaara borom xam-xam ñu nekk ci détail bi yëpp ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo wax wala ne borom xam-xam yaa ko wax waaye bu mu ci rek wax du dëggu la al ulamaau warasatul anbiyaa yi borom xam-xam yi borom xam-xam yu leer yi yu sell yi di ko xamle ñooñu daal luy seen position waaye xanaa ñoom ñoo fi wuutu yeneen kon borom xam-xam yi nekk ci détail bi muy ustaas yi di waaratekat yi fa tabarakallahu ñi nga xam ne seen mission bokk na ci jottali te sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon ko sëriñ bi ne daal ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp di leen wàcce seen wàccuwaay di nuyu di ziar notable yi nekk ci barab bi yëpp
waaye nag di ziyaarawaat sunu frère bopp muy alxaaji Bakary Ndiaye bu baax nii nga xam ni yàgg na ba nu ko xamee ci keppaaru maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh bari na lu ñu xam ci digganteem ak El Hadj Abdoul Aziz Dabakh wala digganteem ak famille bi yëpp sëriñ bi daal ne ci gàttal li mu ci fàttali 1986 ca France ne moom bokkoon na ci ñi daan teeru góor gi nekk ci service am ba mu fay jógee ne noonu la ko daan defalee Mawlaana Cheikh Mouhamed Al Khabib bu maam Seydi Hadj Malick ak képp ku ñoo ni njaboote tabarakallah gannaaw daal ba ñu bokkee lu ñu bokk ci deret moom mu jël loolu jaay ko jënde ko taalibe kon alxaaji Bakary sëriñ bi ne nuyu leen na ziar nañ la fa tabarakallahu ne xaw ma fu may commencé nag sëriñ Babacar Si dafay géej koo xamante si amul tefes boo baree pexe nag ba dugg ca fa ngay génnee mooy nekk nag problème ci yow waaye sëriñ Babacar Si dafa doy waar daa yéeme la ilaha illallah mootum tariqa bi moo naan digg ba mu jeex tàkk ne maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh moo ko wax in kunta jaahiluhu Abdul Aziz fasal gaalu sharia bi nag mooy capitaine ba moom Serigne Babacar Si mooy ka ko lax kuy tukki dugg ca insha al aziz yesi waaye jëriñ ku mos a songu diine ji ak foo mën a ne ak noo mën a toll déedéet bul jàkkaarloog Serigne Babacar Si ay dëgg la jënd déedéet Serigne Mame Ousmane ne nee nañu ko Serigne Babacar Si mooy ki nga xam ne wóor nañu ni bis bi mu ganee àdduna ci am turandoo ci lañ ko tuddee doom Serigne Babacar Si bisu ngénteem ci lañ ko tuddee doom bi mu demee nu mu demee mais daa am wóllare maam Cheikh El Hadj Malick boo xam ni dafa amoon njaboot yëgal ko maam Seydi Hadj Malick maam Seydi Hadj Malick dig ko ni ko dinaa ñëw ci tudd gi te bëccëg moom it maam Seydi Hadj Malick am njaboot kon xam nga ni ñoom ñaar seen tudd yi dajale bi ñu kër maam Seydi Hadj Malick war a dem ci tudd wala dem ngant jàpp ko mu nekk di tudd njabootam ba loolu weesoo ba mu dem di jotal ngantam di xamal wala leen bi ne ko li tax mu xaw a naaje daa amoon lu mel nii nekkoon ca loolu rek moo tax mu ne ko si ñun de tudd ñu yow dong lañ doon xaar boo ñëwoon timis baax na ne Cheikh El Hadj Malick ko tudde sa doom mu ne ko Aboubacar mu ne ko man mii tuddee naa sama doom Aboubacar déedéet du Aboubacar bu mag ba de
moom ñi ñu tuddee Aboubacar tuddee naa ko moom Aboubacar ñu sëñ Babacar déedéet néew na nag ku ko fi am ah waaye ku àndaale muy tur rek amoo loolu kon daal moom Serigne Babacar boobu daal bokk na ci yi nga xamante si ni bu ñu doon wax ay kéemaan da leen koy defal ba mu nuru kéemaan waaye daal nitu yàlla ak doomu Seydi El Hadji Malick loolu du kéemaan ci moom ci gàttal daal nag fii Serigne Ahmad Sarr déparé dugal ñu ci al ahrufi fil aadati ci kéemtaanu xaraf ak i tur ak i chiffre waaye Serigne Ahmad Sarr ni bu ko dégg incha allahu di nga dégg ndax dina la ko démontrer scientifiquement ndax dana toll ci numérique moo taxit nit ñi booy wax ak ñoom dugal ak ñoom ci numérique nga xam ni ñoom ñu ngi koy doon découvrir waaye mag ñi ñoom bañ ci nekkee di ca waxtaan ak i jëflante yàgg na léegi nag scientifique yu mag yi ñi tuddee leen ni borom xam-xam ñu ngi ciy door a jot di ko damoo fekk ñun suñu maam ya pare nañ ca waaye bari na waaye ku ci mel ni maam Cheikh El Hadji Malick nga xam bind na lépp rasulullah te waxul benn chiffre histoire mooy li passé tout à l'heure ku koy wax wala nga di ko nettali di nga ne la 25 troisième mois 2000 nangam waaye maam Seydi Hadji Malick moom commencé na ko ba boobu dat amagul ba dat am mu topp ko bala xew-xew ba sunu jooni yàlla te waxul benn chiffre mënu la nekk te moom mënta bind histoire kenn mënu ko te waxul chiffre Seydi Hadji Malick daal la gis ne bind na histoire te deful dexewu chiffre ndax wormaan na rasulullahi worma joo xam ni arafu alquran du ñu fi nekk mu mën koo wëlbati ko ba mu nekk chiffre muy jël chiffre di ko teg sallallahu alayhi wa sallam moo doon alquran kon Seydi Hadji Malick bi su may wax ci moom ci alquran laa wax jël adat yi nag alif benn baa ñaar jim ñett daal ñeent za juróom waa juróom benn za juróom ñaar xaa ainsi de suite bayam fa mu yem jàngal nag taalibe bu ñuy wax Serigne Hadi Touré lépp luy wàllu numérique Seydi Hadji Malick moo ko jàngal Serigne Hadi Touré Serigne Hadi Touré ne ku aayam la lool ci astrologie ci algèbre ci xam-xamu science yu mag yi ay nit daan nañu jóge bitim réew ci dégg giñ ko dégg rek ñëw di wut lenn ci moom ci wàllu xam-xamu doxu jant bi wala doxu butéel yi wala lu ko nuru kooku Seydi Hadji Malick moo ko jàngal te Serigne Hadi ne Seydi Hadji Malick ba mu leen di jàngal mathématique boobu téere amul kon daal Seydi Hadji Malick moomu di wéy ñu Serigne Babacar Sy déedéet bokk ci woon
ci gàttal rek moom nag yitteem yëpp moo doon wax ci rasulullahi wala dugal laajte wala bàyyi aw laajte ci mission rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu lan mooy mission ba moom daal nettali nañu di gannaaw ba ñu ko alquran nettali wallahu arsalahu moo tax mun a dégg lu bokk la ci ñett lil aalamina àdduna ñëpp dugg lu tax mu ne hudan yàlla daal yónniwul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir leen lu dul jubal ak jubbanti loolu nag déedéet wa rahmatan ak yërmande ak yërmande ñaar yooyu Seydi Hadji Malick ni moo tax yàlla yónni rasulullah mu ne moom nag waaye na ci dugal mission na ci dox wàllam ci la jëlee laajte bi ñuy wax al hidayatu liggéey ci lu bari xam na ni jub kenn du ko defee ca baar ba kenn du jubee ci ndaw la mu indi politique baara mais ci daara la ñun jubóole ndax balaa ngaa jub da ngay xam mu ne loolu théorie la ñu ne ko pratique bi si mu ne nañ dem jàkk ga kon ne ñaari yooyu soññe na ko loolu ci dugal loxoom ci mission wa rasulullah beneen bi mooy ar rahmati mu nekk ca itam gannaaw sallallahu alayhi wa sallam moo nu wax ak jamaatu rahma yàlla dogal mu wuy ji boromam doomam ju baax jii ni waxtaane nag ñu Sëriñ Babacar Si wuutu ko fi ne balay leen naa xool mission Seydi Hadji Malick ma def ca la ma cay def nekk te yow rasulullahi la mu ne benn la ci la xoolee hidayatu ni Maodo commencé na ko samp nay daara samp yi jàkk bari na lool defar yi nit jubal leen ba nuy jubalee mu ne nag moom na jël politique bu daayira Sëriñ Si Ahmed mbooloo moo fi gis budul daayira am na discrimination boo ne woon tey jii association des imams ku dul imam bokk ci sëriñ bi leen ñu nuyu imam Galaay Mbay bu baax ak Cheikh Ahmed Tidiane borom mouvement te dëgg-dëgg excellent ñi ngi noonu toog Hadj Malick Cissé nee di leen nuyu bu baax nee di jaarale nag sunu nuyoo ci ñoom mu jaar ci seen wéy bu baax ba yàlla yàlla guddal fanam mu ànd ak wér may alxaaji Mansour Mbaye nga ne nag tey jii association des ressortissants de la Casamance waaye ku dul Casamance rek bokkoo ca boo ne woon ne sant Jóob ku sant Njaay bokkoo ca Sëriñ Babacar Si nag kon nag dunu fi nekk di dugal ñii di génnee ñële waaye nañ xool lu mu gën a yaatu mu ne nañ leen def daayira imam bi dugg Maamun bi dugg Njaay dugg Jóob dugg séeréer dugg tukulóor ñëw ñëpp ñëw ñu ne kon bu nu àndee te seeni xel dëpp rahmatun dana nekk yërmande nu dellu ci waxu yàlla ga wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina ñu ne nag ala wala sirru abi nekk te yow doom ja bàyyi ja Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu ñu nag
lépp lu maam Seydi Hadji Malick defoon benn mu def ko fukk lu mu fi fekkoon muy fukk mu def ko téeméer ba noppi nag am leneen lu mu ci njàmbaas gannaaw sama bàyyi gën a rasul féetewoon ana doomu rasul ani cheikh mi ngi mën na ngaa dugg xuus si la ba mu sori lool dem ba kenn xamatul fa mu ca toll mu ne xaaral xuwee def kenn mën na xam fan laa toll jaamay xam-xam dëgg añ nag baa bi yàq la xuur xamoo ko da ngay wax rek wala sa ya'lamu illa anta jooju nag la gaa yi xamagul yàlla la wala rasul la wala cheikh la sëñ si Ahmed ku kar na sëñ Ba samaam di waxal anta jooju kumu hada hubayduka inda al-baab yaqra'u wala sa ya'lamu illa anta man xaaw hada hubayduka inda al-baab yaqra'u ليس على شيء ولا أنت من حال هذا بيننا إن الباب يقرب ليس يعلم أنت من حال هذا بينك الباب يقرب ليس يعلم أنت من حال ليس أنت من حال kii di wax nii muy Serigne Mouhamadou Mansour Sy di doom ci Serigne bi mais dafa am rek lu mu bëggoon mais daal Serigne bi xam ngeen ni yaa ma may ko te dafa njaboote ak bëgg njaboot moo ko fi indi déedéet du wéram du jotam du daraam kon daal fonk njaboot fonk Serigne Babacar Sy moo ko fi indi kon duñ ko fi teel a yàgg balaa daal muy def la mu naan def damaa bëgg daal ñun ñu def la ma war a def ba noppi mu ñëwee bal tàkk ak lan àggale soxna Nafi dafa mel ni da nga am téere moo takk xaw ma loolu def ba Serigne bi def mais Serigne Mansour Sy daal nee daal képp koo xamante ni bëgg nga Serigne Babacar Sy mais mi ngi lay laaj nga wax sa poset ñu ñëw fii ñu dajale ko jox ko Serigne bi léegi bàyyi Serigne Babacar Sy mais ku tàpp ni waxuñu la yow moom la ñuy waxal ku sopp Serigne Babacar Sy nag la ñu wax mais ku soppul Serigne Babacar Sy nag waxu la ku bëgg Serigne Babacar Sy la wax. ñëw leen mais ñëpp rek waaw Serigne Mansour ne nañ bàyyi ko bañ ko bàyyi mu laajal ko boppam Ablaye Baye Mbaye Gombe ñëw leen ab Serigne Mansour ne ñu bàyyi ko mu laajal ko boppam mais mën nañ ko bàyyi rek mu laajal ko boppam moom miis jógal na boppam si Malick billaay yéen a baax la ilaha illallah Cheikh Mbaye ak Imam Galaye ñoo la jox enveloppe ba sëriñ bi as bi indi ko mi ngi noonu as indi ko indil ko sëriñ bi ani soxna Ndeya mu sëriñ Babacar Sy Allah
waaw Serigne Habib bis bi mu daal ko ne ñu ngi mais ñaari kàddu la woon ci yow mais ku jàpp Serigne Mame Ousmane rek jàpp na Serigne Babacar jërëjëf men amiin هيهات أين المسك من نفحاتها ما المسك إلا جيفة بدماء قرت عندما نظرت لها واستبشرت فرحا بما آتاها قد سكن اضطراب لبيبه لما رأى ما في البقاع سواها حبيبي قلوبنا حبيبي قلوبنا ne bala ñuy ñaan rek ne ñu sant nag te gërëm te santaat bu baax soxna na fi Ngom lépp daal bu lekkee alam lu ko gërëmee tey ñoom ñëpp ñu ànd nag gërëm yàlla ki la fàggul loo xam ne lépp njariñ la te yàlla dogalul nga mënal ko sa bopp wala boo ko mënee sa xel demu ci wala fëkk na ko yàlla dimbali ko at mu jot mu fàggul la ko lépp di àddina ak alaxira war nga ko sant
war ko gërëm war ko ñaanal yàlla ak nag képp ku mu ko bokkal nit daal mën nga ko defal mu dig la ne la boo defee ma def nga def mu bañ a def ndax nit yi waaye yàlla bu la nee defal booy def muy def yàlla daal bu la nee defal nga def la mu wax dana leen defal lépp la dig te lii nag yàlla nekk ko def xool surin bi qulubil mu'min yàlla daal ne amul kenn amul pexe ku dul moom yàlla jël mbir dugal ko ci xolu jullit waaye tabarakallahu waxuma yàlla sax waaye Serigne Babacar ñu ko jaarale Serigne Ahmed Sarr indi na nee na ku ko lebal ker mu fay lu guddi baax na mais man de kuy jaay ker ba tàkkusaan passé tubis du dugg muy bis bisal boos busal ker jare yi ma xam ne jàmbaar nga te jaaykat nga kon daal al isharatu teen fii li wala àqal fatiha waaye daal sëñ si Ahmed li nu fi junj ay weer boo fekkee di nga xam Serigne Babacar Sy bu baax mooy kat diñ ci xam daal loo xamante si ah waaye bu yeboo rek toog te déglu amiin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الفاتح الناصر الهادي عين الرحمة عين طلعت الحق وعلى آله حق قدره قدرا بكل معلوم كل معلوم لك ومقداره العظيم عندك يا الله جعلت حب المصطفى لجلال حب آل بيته بشفائه وحب قلوبنا من المكتوب وسيف سيدنا من فضل ابن مالك كاشف نعمة لا إله إلا الله سبحان ربك رب العزة amiin yaa rabbal aalamiin